waaw salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum képp kuy seetaan seen chaîne bi nga xam ne mooy Ndiaye Pro TV tey nag gis nga Babacar nañ dalal fi di le grand chroniqueur yaakaar naa ne làmb amul kenn ku ko si mën si analyse loolu sama baat ci kaw dañ koy bàyyi mu ñëw ñu doog a waxtaan moom ci combat nag Siteu ak Modou Lô ne war a waxtaan bi war a am le 24 novembre te jàmbaar tëgg ko Babacar ñu ngi lay nuyu. waa Talla maa ngi lay fay bu baax a baax yow moom sama waay nga defe naa yàgg nañ du ren rek lañ mos a def émission def nañ émission yu bari waaw mais nag ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu site bi Ndiaye Pro TV TV di ko nuyu bu baax a baax di ko dalal jàmm di ko wax seenam bi yàlla na dem ba nekk ay chaînes yu mag a mag a mag nekk ay télévision comprendre mais ñu am ci place nag bu amee nekkee ay télévision nañ ñu dugg si waaw voilà ñu dugg si waaw léegi Babs mooy comme ndam rek day ñëw sóobu si waxtaan bi Siteu Modou Lô di affiche boo xam ne le 24 ñaari mbëri noo jàngatee combat bi war na taxaw war woon taxaw waaw non taxaw ñu nuyoo ginnaaw bi sant yàlla di sirat bi sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal xam nga fuñ tëdd xam nga yàlla xale leen àjjana defal ko waajur ñëpp ñi nga xam ne ñoo tëdd ci biir suuf yàlla xale leen àjjana ñu fi des yàlla may leen gudd fan ak wér amiin comprendre parce que yow def naa mën a yow a yem ñoo yem waaw papa ak yaay yëpp waaw yàlla na yàlla xale àjjana ñoo yem amiin waaw yàlla suuf seen kaw quoi loolu la leen ñaanal waaw nga ne Siteu Modou Lô waroon na taxaw wala warul taxaw waaw coow li bëri loolu la koy wax waaw xam nga làmb ni muy demee léegi bu fekkee ci làmb ni muy demee léegi waaw war na taxaw mais bu fekkee dañ koo teg ci làmb jamono yi ñoom Baboy ay ñoom Zallo comprendre ñoom Ndiaga Diop bu doon jamono yooyu làmb ji warul taxaw buñ demoon làmb 2006 làmb ji warul taxaw buñ ñëwee ba 2010 làmb ji waru woon taxaw parce que jamono boobu da ngay bëre ba egsi ci kaw gaay yi bonkali ñu jël la waaw yaa ngi dégg mais léegi làmb lobi la da ngay nekk am mbooloo yaa ngi dégg bëre quelques combats ñu xam ne yow ak diw buñ ko tëggee man promoteur bi naa ci génn ñu jël diw jox la ko nga bëreeg moom yaa ngi dégg promoteur bi gagné ci yow mbër mi nga gagné ci promoteur bi gagné ci léegi làmb noonu lañ koy tëggee mais nekkatul palmarès moo tax ñu dëgg làmb parce que boo xoolee Siteu ñi mu bëreel ak ñi Modou Lô bëreel buñ benn làmb nag mënoon tamit xam nga tey kii ñi mu bëreel ñëpp dinaa bëreeg ñoom loolu mënul nekk day bëreeg ñii nga bëreeg ñenn ñi mais Siteu ñi Modou Lô bëreel ak ñi mu bëreel bokkul benn ñaar adversaire rek moo leen boole voilà parce que tamit Papa Sow ak Lac de Guiers voilà yaa ngi dégg parce que tey maa ngi wax ne Modou Lô lamb war nañ koo ñaanal quoi man mu def naa benn yoon laa ko mos a gis loolu stade Assane Diouf la woon bu nekkoon ginnaaw 100 mètres benn yoon laa ko mos a seen laa ko def yàgg na mais dama ne Modou champion la Modou lamb dañ koo war a gërëm bi mooy Modou Lô bi muy dugg lamb 2005 2006 ñu duggoon doon lamb Modou ñetti defet lamb te ñaari mbër ko daan te ñaar ñi ko daan doone mukk ñii war ñoo daan Modou Lô Balla Gaye moo ko daan 2 fois Bombardier moo ko daan benn yoon bi laa léegi ana ñu duggoon doon bokk na ñoom génération 2006 xoolal ku ci nekk ñaata defet nga am tey jii nii waaw léegi xoolal taay bi moom ni mu tolloon boole wuñ ko woon ci gars yi moom moo def ñaari mbër daan léegi ñeneen ñi ko sutoon ëppoon ko doole ñooñu tey ñaata defet la ñu waaw ñeneen ñi bàyyi nañ ana génération mais nu Lac de Guiers moo ci am benn defet moom Modou mu am ñaari defet te ñaari mbër ko daan te ñaar ñi ko daan saa ku ñu daan yaa ngi dégg war nañ laa daan mën a daan waaw parce que Yékini bi mu fiy të Balla Gaye moo ñëw jël ko daan ko kon Balla Gaye moo daan Modou Lô du gàcce Bombardier bu muy jógee Mbour di ñëw Dakar yaa ngi dégg Mbour la jóge te boobu dugg Dakar yombul bu dugg Dakar di xuus fekk fi Tyson le 25 décembre 2000 daan ko Tyson moo doon roi des arènes bi kon Bombardier moo daan Modou Lô loolu du gàcce voilà waaw léegi tey boo gisee ma expliqué loolu coow li dafa bëri ci diggante Siteu ak Modou Lô du palmarès moo leen boole kon xaalis moo leen boole waaw Siteu ak Modou Lô mooy li ma la wax sànq moo tax man la làmb léegi lobi la da ngay am mbooloo promoteur bi xam ne bu la tëggee du perte mu jël la jox la waaw moo tax ma ne kon léegi ñoom du leen boole xaalis moo leen boole mais du bëri non làmb boole wu leen su dëgg dee dëgg rek làmb boole wu leen quoi xaalis moo leen boole parce que Siteu ci Lac de Guiers la jóge yaa ngi dégg ci Lac de Guiers la jóge ku ne gis na combat bi nu mu demee bëre nañ xeex nañ mais Siteu fu mu doon bëreeg Lac de Guiers waxtaan wax dëgg ci la si gën saako yi doon tax bu leen neexee ku mu neex nañ ñu saaga nañ ma saaga man yaa ngi dégg mais Siteu Lac de Guiers fan lañ doon bëre ci lang lañ doon bëre ci lang lañ doon bëre yaa ngi dégg te lang lañ doon bëre yàlla def ñu dem ba combat bi jeex ñu yëkkati loxo Lac de Guiers mais ñëpp dañoo Lac de Guiers dafa war a daan Siteu wëlbit gang yaa ngi dégg mais Siteu tamit nag góor la waaw góor la
xam nga am na doole. waaw entraîné na combat bi ñëw na def li mu war a def. ba yàlla jox ko ci loolu noonu. loolu moo ko yóbbu ci Modou Lo. c'est que man lu ma jaaxal Modou Lo jël bi mu jël Siteu noonu bu daanee Siteu làmb fa la koy yóbbu. Modou Lo jël bi mu jël Siteu Modou Lo bu daanee Siteu yóbbu ko fenn. yóbbu ko fenn parce que xamal tax yóbbu ko fenn mooy tey Modou Lo fi ne nii presque ay rakkam ay moromam lay bëri parce que Modou Lo tamit magante wul ak gars yi lu bëri ay Ama Baldé ak ñoom Boy Niang magante wul ak ñoom lu bëri kon ay bu wàccee jëm ci Siteu mi ngi mel ay rakkam ak ay moromam la doon bëreel. yaa ngi dégg parce que ku yor couronne roi des arènes wàcc ci suuf di bëre di maye loxo di bëre. kooku boo daanee ñenn ñi yóbbu la fenn. yóbbu la fenn waaw Siteu la avant ñëw Siteu moom la ñuy wax kay bu daanee Modou Lo. roi lay doon parce que boobu mooy final bi. Siteu bu daanee Modou Lo Siteu li mu am jàmm gan musu ko am. waaw musu am jàmm gan amuñu mbër mu musa bëri roi des arènes. ah man musu ma ko dégg de. Khadim Ndiaye bi muy bëree ak Yékini boobu Yékini nekkagul roi des arènes. waaw dëgg la xam nga boobu Yékini nekkagul roi des arènes. kon diggante caare ak jàmm gan boobu musuñu am mbër mu bëree roi des arènes man gisaguma ko. Siteu yàlla may ko moom mu nekk xale bu ndaw bi muy ñëw làmb kenn foog ko woon Siteu dem na ba indi Bécaye Mbaye kaamil tegal ko nekk dañ may jiñ nangam jarul ñu ci yéen ñëpp xam nañ yàlla seetaan làmb. yaa ngi dégg dañ may jiñ nangam di waat Bécaye ne ko jarul waat Siteu boobu tey moo dem ba màgg ba toll nii ñu naan am na doole ak amul doole. mën na koo daan ak mënu koo daan ah kon Siteu nag yàlla ko yàlla defal jàmm. liggéey na quoi liggéey na. waaw moo tax boo déggee ñu expliqué loolu parce que coow dafa bëre parce que tey gars yi dañ ne Modou Lo bu ko Siteu daanee combine la yow gëm nga loolu. non man lamb ji gëmuma ci commune parce que Modou Lo dégg naa keroog mu naan man foo sax bugguma ci defet man lamb ji gëmuma ni commune la de du ma ko gëm man lamb ji gëm naa ñoom ñaar dañuy xeex dañuy bëre. waaw mais problème mooy yow Siteu yow yaa nga seetaan Siteu. waaw yow Siteu ban technique nga xalaatee mën na ko indi ba daan Modou Lo. non Siteu man lu ma gis ni moom la mën a leen laa xalaat ni leen tey su ko indilee Modou. mën na indil Modou ay tuuti difficulté. mooy tey bu Modou day xeex gauche di xeex droite. yaa ngi dégg te Siteu gauche kese lay xeexee. te gauche bi ginnaaw lay féetee. mooy Siteu tànk droite lay jiital. day cokkaat ci droite am di indi gauche am parce que gauche am moom la door sos mu daan. yaa ngi dégg. waaw léegi nag ci kaw xeex bi mën nañ xeex ñoom ñaar Siteu daw song ko comme ni mu songoon Lac de Guiers fi mu egg Lac de Guiers bu eggee ci moom jàpp ci ñaari ngembam. téye ñaari loxom. Siteu tànk droite am da koy gàll ci ginnaaw kal la pour yéeg la. yaa ngi dégg bu kalee yéeg bu ko Modou sottee mboot. suñu utiliser relance Siteu mooy njëkk a teg loxo. kon chaque jour Modou mën na am difficulté ci biir foofu. moo tax combat bi pour nga analyser ko. day xaw a. kon yow man maanaam su ma la déggee si biir wax mooy Siteu bëriwul sens si combat bi. non déggoo li ma la wax dama ne la Siteu bu eggee ci biir Modou Lo. Modou Lo non waxuma la amul sens dama ne bu eggee. sens bi bëriwul si combat bi. non defal naa yow ba tey kon da nga su ma waxee kon déggoo. su ma wax sens kay kon da nga naan xanaa kon Modou laay waxal kon. waaw dama ne. Siteu bu dawee jàpp ci ngemu Modou Lo. waaw tànk droite am la jiital. Siteu bu jàppee day daw da lay xëcc yaa ngi dégg daw jël tànk droite am bi kal ci ginnaaw. pour yéeg la. waaw pour yéeg la waaw. yaa ngi dégg mais bu ko yéegee. Modou déclenché ko mbot te buy lonk tànk gauche Modou lay lonk. te Modou day bëre mbot léegi bu ko Modou déclenché mbot suñu utiliser relance dama ne la Siteu mooy njëkk a teg loxo. waaw kon Balla Gaye Modou Lo mooy ñëw. waaw yaa ngi dégg. waaw ku sut Siteu moo sut. waaw bu njëkkee samp loxo Modou nu muy def. day wàcc. waaw si yoon 3 appuis wala daw génn. waaw. yaa ngi dégg. waaw wala booy bi daw. mais yow li nga wax noonu est-ce que Siteu am na technique boobu. parce que Siteu bi muy bëre kaa wax la leen Siteu bu ko miimal dara de. Siteu bi muy bëre Papa Sow ku la waxoon ne la Papa Sow bu sexee tànk Siteu dina ko busul doo ko gëm kenn foogul woon bëre boobu ci Siteu yaa ngi dégg kenn foogul woon bëre boobu ci Siteu. mais Papa Sow ak Modou Lo bokkul de. waaw Papa Sow ak Modou Lo bokkul mais da nga ne est-ce que Siteu mën na bëre boobu noonu man la Siteu bu ko miimal dara ndax bi muy jël tànk Papa Sow di jël tànk Siteu dóor 2 pas di ko busulu kenn xalaatul woon ndax Siteu mën na lool kolma rek lañ yaakaaroon la Siteu mën jàpp la jël tànk bi lonk ci ginnaaw jëm laa yéeg dem yaa ngi dégg léegi Siteu ñëw contre Papa Sow indi li mu indi jaaxal ñëpp loolu moo ko may mu dem bëre jeeg Lac de Guiers yaa ngi dégg lim si Lac de Guiers lam ci jëlee loolu moo ko may mu ñëw parce que Siteu nii la mu bëgg Lac de Guiers ndam la ci moom ak waa jàmm gan parce que ñëpp dañ ne woon Lac de Guiers da ko war a tëral loolu moo ko yóbbu mu bëre ji ak Modou Lo waaw xeex bi. waaw xeex bi moom bu fekkee xeex bi la ñuy Modou Lo bu tànk mu ngi gis loxo góos Siteu. waaw Modou moo dàq xeex. fukki junni yoon. nii rek laa la bu ñu leen tëjoon ci néeg Modou dàq xeex mais Siteu dafa am benn fort boo xam ne benn la sànni tàccu la
mooy arrêt gauche bi ci ginnaaw bi mu ko dóoree Zoss dafa daan. waaw parce que Siteu boo déglee nee na Modou Lo di nga xam ne man dàqu mu bëre. yow loolu gëm nga ko yow. non man ci bëre fi li ñu gis ñun bañ dalee seetaan Modou Lo ba léegi. waaw ak biñ dalee seetaan Siteu ba léegi. waaw li ñu gis mooy Modou Lo moo dàq bëre. maanaam bu dee 100 Modou Lo moom ñaata. du 50-50. waaw man làmb nanguwuma ci loolu ay 50-50. amul ma nangu loolu. yaa ngi dégg. waaw 70 la pour 40. Modou moom 70 yëpp. Modou moom 70. waaw bu dee ci bëre. ci li moom 60 boo waxee 40 rek 60 kon. Siteu 40 la sax. non 70 la la. kon Siteu 30 la am. dama ne Modou moom 70. waaw kon Siteu 30 la am. Modou moom 40. dégg nga Siteu moom waaw moo tax ma ne bu dee 100%. waaw da nga leen séddale. waaw ñu ne si kii moom 70. waaw kon Siteu 30 la si am. waaw kon maanaam boo calculé maanaam ñaari yoon xaaj kon maanaam man su ma la déggee mooy Siteu combat bi amu ci sens. séddale wu ma leen 100 de. waaw dama ne Modou 70 laa ko jox. Siteu 40 laa ko jox. loolu lu mu lay jox 110 la lay jox. boo ko boo loolu 110. non man 600 laa waxee. non man jox ma leen sax damaa jox Modou Lo 70 ma jox Siteu 40. waaw léegi yaa ngi dégg lu tax ma jox Siteu 40 mooy Modou li mu wane ci bëri diggante 2006 ak léegi. Siteu waneegul loolu noonu mi ngi bëri mi ngi ñëw. mais Modou li mu wane. Modou bi muy dugg laa Modou dong la tuddoon maa ngi koy wax chaque jour bi muy dugg laa Modou kese la tuddoon jaaxal nit ñi moo tax ñu tuddee ko xarañ lo. xarañ waaw mu di waaw kon kooku li mu wane ba tax ñu tuddee ko xarañ lo. man Siteu dafa am benn seetlu bu ma seetlu Siteu dafa am ñetti combat yoo xam ne dafa waroon déclenché. kon du Sa Thiès mu ñëw ñàkk ko. kon du Gouye Gui mu ñëw ñàkk ko. Lac de Guiers. mu tamit da koo ñàkk. mu ñëw ñàkk ko. waaw léegi mooy li ma la wax mooy Modou Lo bëgg may Siteu xaalis. moo tax mu jël ko. tey boo calculé moo tax làmb ji gën a bëri coow mooy gën a yàqu mooy lan. tey mooy comme li ma la wax rek du ma ci dugg si yeneen combat yi nga xam ne parce que tey si li ñuy waxtaan. mais dinañ ñëw si yeneen combat yi nga xam ne taxaw na te loolu du yoonu làmb. yaa ngi déglu leen. tey Siteu si diggante moom Modou Lo même bu ko Modou Lo daanee. moom Balla Gaye di mën a taxawaat. waaw parce que Siteu yëg na fa mën na taxaw parce que làmb mooy doxee noonu. mais taal naa la wax leen est-ce que Modou bëggul faj mer. xam nga ñu bëri ñu ngi naan Modou dafay combine. pharmacie kan waaw taxawal rek. waaw dinaa la wax léegi man maay wax. waaw chaque jour ñu ne Modou dafa bëgg a combine. yaa ngi dégg. wala Modou dafay may Siteu xaalis d'accord mun na ko may xaalis. parce que Siteu tamit ci li ñuy wax mbokkam la gorom la nangam la xam nga benn 100 millions bu Siteu di gagné ci moom. yaa ngi dégg ci entre jullit ak morom ma. yaa ngi dégg Modou mun na ko may. mën na ko may mais Modou mayewul koron. yaa ngi dégg abalewul communul soo déggee man la Modou est-ce que nekkul day faj mer mooy dañ ne Modou Lo musul am Modou Lo mbëru Pikine musu ko daan. mais Siteu mbëru Parcelles musu ko daan. Siteu bëriwul mbëru Parcelles benn Papa Sow la fa bëriwul. non Siteu bëriwul ak Zoss. waaw nga dégg waaw. waaw bëriwul ak Papa Sow. waaw dëgg la waaw. waaw léegi est-ce que Modou taxul mu jël ko est-ce que loolu taxul Modou jël ko. gaw ma ko de. non dama ne la Modou est-ce que taxul mu jël loolu bëgg a faj parce que tamit nag naa la wax leen Siteu bu daanee Modou Lo. bu daanee Modou Lo li ñu wax naan Modou Lo mooy maire Pikine moom day nekk maire Parcelles. day nekk maire Parcelles. ba pare jël sa couronne boole ci. waaw day nekk maire Parcelles. waaw mais xam nga tey Modou Lo tey cadre bi nga wax. léegi nag dama dégg séeréer naan Yalmin ñu ne Yalmin mooy borom kër. mooy borom kër waaw. waaw léegi borom kër ak roi des arènes ak roi bu ñuy bëree nu muy demee. roi moo doole borom kër buur bi. daal lamb ji neex a ngi nii. mais gis nga mu gaaw. non lamb ji man gisuma mu gaaw parce que xam nga tax mën na du ma gis mu gaaw mooy Modou Lo li mu yor ñoom ñoo ko soxla. dafay taxaw déglu kon Modou amul dara lu muy yàkkamti ci lamb mais nekk na koo xam ne Modou jéngu maan la. mais si tam jëli mbër man mu gis mu jëli mbër génn si bëriwul de. moo tax man la Modou jéngu maan la jéngu maan bi mu doon mooy Modou heure boo ko dóoree coup day riposé te bu riposé xeex bi par force day jeex lamb ji day jeex ndax dootul bàyyi ba lamb ji jeex mais man xam nga la koy wax mooy Siteu bu taxawee ci kanamu Modou tàllal loxo droitam yaa ngi dégg Modou bu gisee gauche Siteu chaque jour mën naa am ko. mais c'est que man dama xaw a jaaxal mooy seen ñaari yoon bi ñu jàkkaaroo premier jàkkaaroo bi ak deuxième jàkkaaroo bi mu gisaat Siteu ak premier bi bokk bii Siteu liggéey na. waaw man day man maanaam si sama analyse. yow da nga ne 70. benn 30. mais man sama analyse. man gëm naa ne Siteu. bu dëgëree boppam dëgg. mun na daan Modou Lo. est-ce que xam nga Modou Lo dafa mun axe te Siteu du bëre axe mooy digg géew. Siteu lang lay bëre. da lay yóbbu ba ci borsa Zarko. waaw non yaa ngi dégg. moog Zarko. waaw moog Papa Sow tamit noonu la ma waat. yaa ngi dégg. moog la dëgg noonu la fa demee waat. bu mu si digg bi saake da ko nax daan parce que Siteu ki ko yor moo xam lam Max Mbergane moo ko yor. Siteu am na ñu muy bëreel Max da koy yóbbu ci boru lànk yi naka demal bëre ko foofu noonu. yaa ngi dégg parce que am na seen song yoo xam ne bu ñu ci eggee ci yow boo génn sa benn tànk ci biir saako yi arbitre day atte combat bi mais moo daa mun axe
suñu bëree ci digg géew bi ñoom ñaar lamb ji du yàgg. ci biir géew moom buñ bëree ci digg géew kuy daan lamb ji du génn 5 minutes. kuy daan booba. non mënu ma la wax kuy daan parce que lamb ku la ne maa la gën a xam lamb nekk nañ bàyyi ba dimanche. yaa ngi dégg mais ci digg géew buñ ko bëree ñoom ñaar ci axe bi digg géew bi lamb ji du yàgg ndax mu daa mën axe mais Siteu bu fekkee bu arbitre sifflé Modou Lo avancé dox ci kaw mu dem yóbbu boppam lamb ji dina yàgg parce que moo tamit du asaaloo bis bi. parce que ñu ngi naan la yow da ngay kobi nga bëgg a daw topp waa ji. tama dama seetlu. muy Modou Lo. Franc ñu koy jàppale contact. nga gis Siteu rëg-rëg. di ñaari champion. Franc ak rëg-rëg boo calculé daje nañ kii neen daan naa ko 7 fois. Franc musul daan rëg-rëg ñi naan daan na ko nangam. ñoom ñaar. te Modou Lo yaakaar naa Franc du ko jàngal bëre. Siteu du jàngal bëre tamit rëg-rëg. ndax bu dee bëre. rëg-rëg moo ko gën a mandi bëre. mais est-ce que Siteu nii mi ngi contact rëg-rëg. xam nga rëg-rëg mi ngi doon def MMA. mais gis naa benn vidéo bu doon filtré boo xam ne mi ngi ko doon may entraînement. mais loolu est-ce que ci combat bii la. gars yi dañuy jël ay vidéo yi yàgg penn saa di dugal de. parce que démb la doon def MMA defe na te boobu ba léegi. semaine passée la ko doon def te boobu ba léegi nekk fi woon. boobu ba léegi nekk fi woon mi ngi doon préparé ay combat am. Modou Lo mu ngi am Franc ci wetam. mu ngi am ñoom Papa Sow. yaa ngi dégg est-ce que 100% est-ce que Gora Sock bokk ci. waaw yaa ngi dégg. te xoolal taay yooyu noonu si Gora Sock mu Siteu sutu ko. waaw yaa ngi dégg xoolal muy bëreeg genre xeetu mbër yooyu noonu. waaw dëgg la Siteu est-ce que Lamsar am na loolu. waaw dëgg la Lamsar est-ce que am na poids lourd yi toll noonu. waaw ak ñu mën a bëri ñu mel noonu. waaw yaa ngi dégg du fa xëy na mënu fa ñàkk. mënu fa ñàkk mais man comme xaw ma. mais les gars yi yëngu na gars yi dañuy loué léegi ay mbër. dañuy loué ay mbër. waaw kon man ma nekk mbër war a bëri kii. damay dem benn équipe loué guddi bu jotee ma gisee si pet joxante yow ñu jox la moo ni loué la nga may contact. léegi yow man su ma xamee sa bëri ëllëg ñu war a daje nag. mais man gis naa fi man du ma wax mais gis naa fi ay champion yoo xam ne. bëri na fi champion daan ko. beneen champion moo ko ñëw may ko contact. te teewul làmb boole na la waat ñu bëri ñu mel. ñu ngi def loo xam ne làmb nangu ko woon de. làmb musul nangu lool. mbër da ngay yem sa écurie. waaw booy contact ak sa waa écurie. beneen mbër bi yem écurie di contact ak waa écurie bu leen làmb boole ngeen bëri mais kaay mu luyoo la ñu contact te làmb mun ñoo boole suba loolu fu mu am saa yi ñoom Moussa Faye defuñu woon loolu ñoom Tyson defuñu woon loolu ñoom Baboy defuñu woon loolu Pikine mbooloo lañ daan contact ñoom seen biir. dëgg la làmb dafa commencé kii quoi. non dafa xam nga da ngay ree ba tas quoi. parce que boo xoolee làmb 2006. 2007 ba 2008 li amoon ci làmb sax léegi amatul. non léegi làmb sax day am dimanche sax nit bu bëre muy laaj diw kan moo daal kan moo doon bëre tey. barke Rasulaay mi ngi noonu mais nag tey su ñoom ñaar. supporter. kan nga gën a xalaat moo gën a mën a taar stade bi. non Siteu day duy ba mu fees dell. côté Galaaj. Siteu day duy ba mu fees dell stade laa la wax Modou Lo dina indi mais Modou Lo Siteu moo koy ëpp mbooloo. gis nga kii Siteu kii Ada Fass. waaw yaa ngi dégg. waaw kii Liss Ndiago. waaw non ëpp leen mbooloo yomb. boo ñëw tey jamono bi toll nii. ëpp leen mbooloo yomb ak booy bi dëkk yëmbal. Diop de borom soow bi. am na boo yoo xam ne maanaam ëpp leen mbooloo yombul moo tax promoteur dañuy daw di leen njëkkante danañ jaral ñu jox la 3 avance nga téye wala 2. waaw loolu moo indi làmb lobby bi léegi. mais yow Siteu bu daanul Modou Lo du la bett. Siteu bu daanee Modou Lo daf may bett man Siteu bu daanee Modou Lo maanaam lu ma bett la dina bett ñeneen sax ñu dul man. mais Modou Lo bu daanee Siteu du la bett. Modou Lo bu daanee Siteu man du ma bett parce que Modou Lo ñi mu daan tamit daan nañu ëpp Siteu Modou Lo bi muy daan Eumeu Sène ku la waxoon day daan Eumeu Sène doo gëm ñaata yoon la Eumeu Sène jël tànkam Birame Ndiaye naan jeexul du ko ci daan ñu bërewaat retour mu dóor ko mu daanu. te man nag lu ma jaaxal mooy. Modou gis nga li mu am ci Bombardier. te lu ma jaaxal mooy Siteu Papa Sow dafa jël tànkam. te Modou Lo dafa mbër tànk. Modou Lo ba mu fi jàppee tànk Eumeu Sène da ko teg dóor ko fii flamme. waaw daanoon ko. waaw Modou Lo du cuune. maanaam jàpp tànk ba Siteu di ko suruxal. Modou gis nga bi Paul Maurice jëlee tànkam. ni mu bëree moom ba nga koy teg ci kaw di ko bës di jaamu golo. booy Bambara. voilà gis nga ko. Balla Gaye waaw mais Siteu ak relance bi mu yor pour daw sëgg songu Modou. këf tànk Modou est-ce que dina yomb ci moom. bu jàppee tànk. Siteu xam nga lan laa ragal mu jàpp loxo droit am daw xëcc ko fiile ko daw dugal loxoom ci biir jëm ko xar jéppen. mais Modou Lo est-ce que dina nekk na mbër. non Modou bërekat la saa loo ci mën a dégg mooy lamb ji ñoom ñaar dañuy bëri. man ni may gis ñu bëri maara yi génn di wax. Siteu am na kii nangam nang. may ma tuuti Siteu am na jàpp droite xëcc daw dugal loxoom jéem a xar. Siteu am na téye loxoom ci ngemb ñaari loxoom lonkal gi yaa ngi dégg xëcc ko daw kal ci ginnaaw pour yéeg ko mais Modou boo ko yéegee dina la mbot. Siteu ñaari bëri yooyu la waaye man ñaar yooyu laa xam ci moom keroog mu indil ñu contre Papa Sow jël tànkam mu daw def 2 pas daw bu sulu mu bett ñu bëri ndax fooguñu ko woon ci moom kon Siteu bërekat la parce que diggante bi mu dëkk Diamaguène ak Lamsar foog mu mën a bëre mais naa la fàttali leen taala
dañ ne Modou Lo mooy maire Pikine bu daanee Siteu maire Pikine day gën a leer parce que xamal tax Diamaguène ak Pikine est-ce que du benn commune bi la. benn commune bi waaw benn commune bi la. ah benn commune bi benn commune bi la Diamaguène Pikine benn commune bi la. moo doon ñu wàcc di dem mais na nga ne Diamaguène la Pikine. benn commune bi la da nga ne Lansar na Pikine. benn commune bi la. benn commune bi la waaw léegi boobaa mu nekk maire côté boobu. waaw commune laa la wax de. commune bi la nekk maire. waaw waaw commune laa la wax de. yëpp si waxtaan la rek. parce que dafa nekk combat boo xam ne diggante Modou Lo ak ki nga xam ne muy Siteu bëri coow ñi naan combat bi waru woon taxaw ñi naan war na taxaw ñi naan Modou Lo dafa combi ñi naan Modou Lo combi parce que loolu moo waral Papis bi doon yor gàllaaju Modou Lo yi jege Modou Lo écarté wu dem France toog fa ndax bañ la mu tax Papis di nootu si combat boobu. ah man de dégg naa de am na ku ma dégg ko jege Modou Lo mu ne Papis léegi ngeen gis ko mu ne Papis dafa demoon jëndi ay oto yoo xam ne pour ñun la. pour ñun la. pour loolu la wax pour ñun la. waaw di ngeen ko fi gis ci semaine bii di ñëw. man Papis bi ñu dégg interview mu ne moom combat boobu bëggul woon mu taxaw. non man xam nga Papis man ba ma xamee Modou Lo ba tey moom Papis laa xam Modou Lo ba ma ko xamee muy dem ba léegi Papis lay àndal yaa ngi dégg kon man gëw ma ni man Papis lamb ji dina tax moom mu dem yaa ngi dégg dina tax mu écarté wu ne lay di xaar combat bi jeex man gëm naa ni Papis man balaa maa gëm ni Papis du ñëw ci lamb ji Modou Lo tuus ma xool mais man gëm naa ne Papis dina wàccee sax man loolu laa gis man gëm naa ne gars yi ma li ma dégg parce que lii lamb la rek mooy comme booy ñaa li muy wax rek bu jeexee jeex bu jeexee jeex na ñoom ñu continué seen xaritoo ñu continué lan la Modou Lo Siteu dafa fekk Modou Lo di ànd ak Papis da leen fekk ñu ànd kon Papis di Modou Lo di bëreeg Siteu warul mën a tax Papis daw écarté wu yaa ngi ne di xaar lamb ji jeex est-ce que Siteu li mu ko ji Siteu lu mu ko mën a ji Modou Lo lu mu ko ji mais am na yoo xam ne defal nànk taala defal nànk bu du woon Modou Lo doo xam Papis waaw mais mën na nekk 20 ans maa yow nañu waxante dëgg bu du woon Modou Lo moom du xam Papis mais Babacar kon Modou moo tax ñun ñu xam waaw mais yow tey mën na nekk 20 ans maa yow koo da ñëw si benn fan dafa ma loo xam ne yow musuloo moo ko defal si 20 ans yi est-ce que xam nga loolu am mun nañ nekk waaw 20 ans ñu nekk maa yow di ànd waaw benn jour koo defal ma loo xam ne musuloo moo ko defal si 20 ans yi léegi loolu jàpp ma mu choqué ma ma jàpp la mu jarama yow li ma 100% bi nekkoon damay wàññi jox la 40 jox kee 60 ndax kenn li ma defal loolu day am say nit da ngay gis nit moo mën a kii nekk ak naa moom 40 ans kii ma nekk moom démb mu defal ma loo xam ne kii musuma ko def teewul nag Papis Modou Lo moo tax ñu xam Papis yaa ngi dégg la mais Siteu mën na tourner Papis loo xam ne Modou Lo dund ko ak moom Siteu est-ce que xam nga Papis xaritam la waaw yaa ngi dégg waaw nu mu tuddati Modou Mbaye mu Bécaye Mbaye xaritam la waaw yaa ngi dégg waaw mais kon ñun Siteu comme man boog man sama bopp man bi may xam Modou xam naa Papis desoon amoon na keneen kuñ daan àndal Serigne kii la Serigne Ndiaye la waaw mooy Serigne Ndiaye Papis Modou Lo jaral ko lu de Papis bi muy këf galaaju Lac de Guiers ba non galaaj Balla Gaye la di ko sànni waa ji di ko jël di daw moom dem saa man gëm naa ne Papis lamb ji dina ñëw pour man lamb warul mun a xam nga tax Papis dem taxaw ne di xaar xam nga ñoo ngi jégalu nag sax ci li ñuy tudd Papis nii mais xam nga kon débat moo ñëw rek pour man Papis lamb warul tax mu dem taxaw ne di xaar Modou Lo bëri si taw pare mu doog a ñëwaat ñu ànd moom Modou Lo yaa ngi dégg lii lamb la rek bu jeexee jeex na xam nga benn 3 heures de temps rek wala 4 heures de temps na ñëw wàcc def la mu daan def wala xëy na mun na am est-ce que Modou écarté nga ko yéene ñu bëri tamit xooluñu loolu de moo tax mun nañ ko toogal balaa muy jeex mais xam nga sénégalais ñooy def suñu tàmmee dañuy gis ñun ñaar ñuy ànd sax suñuy bëgg di laalante buñu demee ba gisatuñ ñu dinañ laajte ñaar ñi lan moo leen séparé mais Modou Lo moom taxatul gàllaaj parce que moom gëmati na boobu mystique boo xam ne kii day ragal mu sànni ko man la taala chaque jour ñu wax leen ne leen lamb li koy daan du ñëw estat Modou ñi koy ñaanal ñu ngi koy ñaanal ba léegi yaa ngi dégg dañuy yori buum mais man Modou Lo taxawal maanaam yu koy ñaanal wax na mu xamuñu dara seen lamine réer ñaarum sax Modou waaw mais dama ne man ñi ma xam ci Modou laa la wax maaraay yi ma xam ci ba tey jii nii ñi koy ñaanal ñu ngi koy ñaanal te leer na ma ñu ngi woo turu waa ji di ko xëcc di fas yaa ngi dégg bu ñu paree wut fu ñu ko teg waaw moo tax ma ne la comprendre nga léegi nag loolu Modou du ko takk dañ koy wut fu ñu ko teg takku ko mais Modou yami sangoo yami sotti ko xamoo fu mu jógee dégg naa gars yi naan ay ndoxu Zam-Zam ak ay suufu Tiwaawan moo tax ma ne la man li may wax gis nga nit ragaluma ko Modou Lo bëri na ay maara yoo xam ne may ma tuuti ma yàggale après nga ñëw day ñaanal Modou Lo mais xamuñu duul gis nga nit dañ naan nit loo gëm rek mu gëm loolu yaa ngi dégg tey garab gii nii ñu toog nii su fekkoon da nga koo gëm heure boo xëyee ñëw taxaw ci wax say soxla raay bu yàggee dara feeñ la ci yaa ngi dégg nit yor na fi benn biteel dem esaat daan ñëpp mais wala certainement yow guy bi nga wane ci suñu guy bi gars yi 2050 bi xaw na ñuroo ñoom ñaar waaw
en tout cas daal ñu ngi toog ci taatu guy lañ toog guy bee nga bul te fi mu ne nii te fi mu ne nii 13h30 jot na te ñun ñëpp kenn amu ci xam-xam. waaw wax nga dëgg kon gars yi bàyyi ñu tàggatoo comme guy gi te léegi dañ ne 2050 di kii bu bees bi nga xam ne moom la gars yi génn Sénégal bi fii ak 2050 guy gi la ñu gars yi présenté ñu ngi ci taatu guy gi di 1h33 lu baax ko wax dëgg la kon Babacar na la bàyyi nga tàggatoo man ma tàggatoo ñu jaar nii yow nga jaar waaw tàggatoo bu gàtt rek di nuyuwaat seen bi ngeen indi fii muy Ndiaye TV yaa ngi dégg moom image yi leer na xam nga ay micro am leer na ñu koy ñaanal daal comme li ñu wax rek mu dem ba nekk ay télé yu mag comprendre nekk ay télé yu mag a mag yow ndam yow nag li ma lay wax mooy lamb ji bu gënee jege si nga ñëw ñu def analyse décortiquer combat duñ la ci wax luy dañ waxoon naa fi nee naa woon maa fi waxoon ci Bombardier Reug Reug lamb ja jeex ñu dab ko jox ma ko TikTok dinaa la ko waxaat bu lamb ji jege see nga ñëw ñu waxtaan kon baax na kon gars yi yéen a ko dégg Babacar ne presque 5 jours maa la ko 5 jours la kon maanaam 5 jours boo déggee mooy maanaam le 19 novembre Babacar dina ñëwaat wax leen combat bi nii ak nii tey waxtaan la rek parce que boo gisee lii yëpp ku si nekk sa faiblesse kii lii la mënee kii mënee wul di combat bi parce que loolu la ku si nekk da ngay wax sa xalaat gars yi nag commentaire baa ngi ku si nekk nag lépp looy commentaire na nga commentaire bii di ñëwaat nag boobaa ñu xam ne commentaire yi lii la boobaa ñu tontuwaat commentaire bi parce que bañuñu ko ñu saaga bañuñu ko di critiquer quoi làmb nañu wax xam-xam nañu wax waxuñu fi dara loo xam ne lu ñaaw war nangam diggante Modou Lo ak Siteu kenn gënuñu koo xam ñu ne yi seetaan làmb nekkul ay mbër di gëstu làmb xam nañ ñoom ñaar ku si nekk loo mën ak loo mënul làmb nag mun na xëy rek aussi comment moo demee noonu li ngay yaakaar si Modou Lo mun na ñëw Siteu dóor ko mu daal li ngay yaakaar si Siteu mun na ñëw Modou Lo dóor ko mu daal làmb la rek comme gars yi comme ndam rek mais taala xaaral ma am ku ma sant parce que gis naa image bu rafet quoi mooy waajoon ñuy wax làmb lok waaw yaa ngi dégg gis naa mu nekk ci site yi ba tey jii nii Walf jël ko yaa ngi dégg tey ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne mi ngi koy séntu Walfadjri yàlla na ko yàlla defal ci ay ndam yu bëree bëri mu dem ba li mu doon séntu foofu mu am lu ko ëpp yaa ngi dégg yàlla na ko yàlla def parce que tey jii nii mënoon na dem ci yeneen télé yu gën a rëy Walf yaa ngi dégg yàlla Walf la ko jox yaa ngi dégg yàlla na ko ci yàlla defal li mu ci njort Walf télé bu mag la télé bu mag la mais bu ñu sañoon maanaam foo déggee may waxee mooy lamb tey ñun bu ñu sañoon lambaloog sax nekkoon beneen télé boo xam ne France la ne di fa def lamb moo tax man la mënoon dem ci télé yu gën a mag yaa ngi dégg ñu ngi koy ñaanal nag lii mu dugg nii suñu borom defal ko ci ndam moom moo daan mais nag lambaloog moo la rek say da ngay daanu bënn bi lu leer na la moom moo daan ayca peace and love jaajëf yoonu jàmm